barakatuh mbokk ñu ngi leen di ziar war ñaan leen jàmm ngeen ci Garsar TV teel a altine ñaari fan ci yor décembre 2024 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek assemblée nationale bu bees bi nga xamante ne si war nañ ko installé tey député yi nga xamante ne si nag ñoom la ñu war installé ñoom ñoo teew ca assemblée tey jii nii nga xamante ne seetlu nañ fa ku mel ne Amadou Ba nga xamante ne si Macky Sall doon xaar mu jàppale ko finalement Amadou Ba mujj koo def ginnaaw bi nga xamante ne si jàpp ne élection présidentielle bi passé da koo wor moom Amadou Ba nag mujjul jàppale kii di Macky Sall pour ñu am groupe parlementaire Anta Babacar Ngom moom nee na day nekk non inscrit moom lay nekk waaw moom lay nekk Ayib Daffé nag ñi nga wax ne moom moo nekk prochain président l'Assemblée maanaam daal moom la ñu xalaat de moo koy nekki Barthélémy Dias nag moom téewu ko dafa boycotté waaw Barthélémy Dias dafa boycotté lii di assemblée nationale bi ñëw tey dañuy dem fële ci diwaanu Mbour quartier bi ñuy tuddee 11 novembre lu doy waar moo fa am ak lakk goo xam ne si 6 personnes ñoo ca ñàkk seen bakkan ñu ne sax ab famille la xibaar boobu jotoon nañ ko ci suba waaye dañ ko doon vérifier ba xam nan la fa demee waaye nee nañ quartier bi ñuy tuddee 11 novembre 6 personnes ñoo fa ñàkk seen bakkan mu doon lu méttee métti loo xam ne doy na waar kii di Samuel Sarr nag jëlee nañ ko ci poste bi nga xam ne yore woon na ko muy Africa Énergie moom jëlee nañ ko foofu noonu kii di Abdou Karim Diop nag moom moo ko remplacé comme Samuel Sarr mujjee nañ ko dindi ci poste bi nga xam ne yore woon na ko léegi Abdou Karim Diop moom moo ko remplacé mbokk yi ñi ngi topp assemblée bi xam naa ñu leen ñaan ngeen abonné te partage rek danañ ñëw ci yeneen xibaar lépp lu tukkee ci assemblée bi rek dañ ko topp incha allah jërë ngeen jëf ba ci kanam.